Rijangen itten majjere mo janga hande no ani. Fari jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون المؤمنون الصائمون والصائمات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فموضوع خطبتنا بإذن الله تعالى تدور حول أحكام زكاة الفطر وكذلك أحكام عيد الفطر المبارك. musidɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude allahu tabaraka wa taala juulayna laaɗo makko muhammadun sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, haray ko ono yo musidɓe julɓe hooruɓe, miɗo wasiyo hoore an wasiyo on kulol allahu tabaraka wa taala ko ɗum ɗon ari kadi ka ayatu siyam ko allahu tabaraka wa taala daali: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. allahu tabaraka wa taala yamiri en yo en huuru wano o yamirno wano o waɗirno farilla kaɗo korka e mofte yawtunode yama jo iɗen heɓa kulol allahu tabaraka wa taala. idan yewtere men nden hande ko wonata koko yowiti e ko timminirten nduɗo lewru, ɗum woni oɗo zakatul fitr, oɗo muuɗo duwaɗo etede si tawi woni en gayni horugol nduɗo lewru. haray ɗen tori yo allahu subhanahu wa taala jaɓan en ko horuɗen kon, o newnana en tawe ɗen timmode nduɗo lewru, o yaafano en bakkatuji men ɗin, o newnana en kadi tawe ɗen e ndeɗo juldere, ɗum woni julde suumaye, ɗum woni idul fitr al mubarak bisnillahi taala. haray sawfa natanawal an hukum zakat al fitr wa an maslani hikmatiha وكذلك الجنس الواجب وكذلك المقدار وكذلك يعني وقت الوجوب وإلى من تدفع زكاة الفطر إن شاء الله، وهل يجوز إخراج القيمة. سوف نتطرق إلى هذه الأمور بإذن الله تعالى. أولا صدقة الفطر يعني على المسلم الذي يملك ما يزيد عن قوت أهله يوم العيد أن يؤدي صدقة الفطر إلى المساكين عن نفسه وعمن تكفل بنفقته في صباح العيد قبل الصلاة أو قبل العيد بيوم أو يومين، فتخرج من غالب قوت البلد صاعا من طعام يقدر بين كيلوين وثلاثة. وقد أجاز بعض العلماء إخراجها مالا مراعاة لمقصد زكاة الفطر ومصلحة المسكين وحاجته. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر
والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. وعن ابن عباس قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. ko adi gonta o muudo eteteɗo ɗo ko hombo waɗɗi no waɗɗi kala julɗo, bi mana mo wona julɗo muudo waɗɗakimo. hara a heɓi ko wawata ñaamude wiyen joni kaccitaari no wawen famirde tan kaccitaari mbottaari hirande ange ɓeygure ñande julde na wigol bimbi julde walla bimbiti julde ɗum ɗo wona donkinni. kala ko fawi ɗon ɗa hani etude yaltina. si a ala si wona yerɗum ɗon pet azakal muɗo waɗɗakima. idan en andi ko satti ala ton yaltinana kadi ɓeygure ma nden e kala mo andanɗa hoorema dépense makko koye juuɗe ma woni e nder lewru ndun. si tawi ɓen ɗon wawa etande hoore maɓɓe, si ɓe wawi etande hoore maɓɓe yoɓe etan hoore maɓɓe. misal koto no fawto miñan kono pooti 12 maaro walla pooti 12 maaro, oɗo woni muddo mo supreme islamic council yaltini on mo jogino ɗen on ko 9 en aray hen tawa mo wawi sodande ɗum ɗo hoore makko eta na yo wi ɓay ko koto am fawtilan lewru ndun fof min hare kanko etan tammi kadi mo wawi etande hoore makko yalla o ala. ñaamete immorde ko ɓurete no wuurirede kon maaro, ngawri, kaaba, foññe, mbahe, bantara, tiga kadi no sella biko tiga kadi ɗen waɗa hen maafe tiga hiɗen waɗa gosi gerte ko nguure ala sabili misal ha. idan nelaɗo sallallah si tawi kaga kilo no woɓɓe no waɗa ɗum kilo e feccere walla kilo 3 minen noon ko men peesi ka alhuda to kilo 3 men heɓu no gandi ɓeydike har siko pooti 9 on timmata kono pooti 12 sa ɗumannike ɗo kilo 3 on ko seeɗa ni woni ko mankata. haray gonnu yaltinte muuɗo ko ñaamete ko yimɓe ɓe ñaamayno kon ko ɓurete wuurirede kon ko jantiɗen ɗo wano ari noon ko hadis ibnu umar radiallahu an e hadis ibnu abbas nela sallallahu alih wa sallam farli azakal muuɗo immorde taƴugol e nduɗo lewru korka ñaamete sariyare muddo immorde tamaro walla ngawri ɗum ɗo farli ɗum ɗo honnum e dow jeyaɗo e dow dimo e dow jano e dow paykun e dow gorko e dow debbo immorde e julɓe ɓe. bi mana zakatul fitre ko wonki woni ko jokki wona jogal sina ɗum bobo etantanoki oɗon no serti e o e azakal ɗon ko sa heeɓi nisab itta ɗo hay bobo jibinaɗo e nder lewru ndu hara ko ñande 29 ɗo e nangue mutude o etante muɗum. idan haray ɗiɗo no jeeya e piiji ɗi allahu tabaraka wa taala masala yani shar'inani en ka timmode nduɗo lewru. ilamu anna yawma alfitre min sha'airi dini lislami alazima qala allahu taala fi bayani maqsadi faridati siyami ramadan yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusr walitukmilu liddata walitukabbiru llah ala ma hadakum walaallakum tashkurun. ɗum ɗo no jeeya yettugol allah jarnamo e ettugol oɗo muuɗo. te kadi ettugol muuɗo laɓɓinayi horuɗon e haala sama kala e haala bakkatuji ko wonno e wowlude walla ko wonno e waɗude ko ñaamete kadi wonande ɓeɗo miskinaɓe. mo eti jonniri aɗo juuloyde iidi on duwaɓe hendade ɓen hendike o wi ko azakal jaɓaɗo. mo acci ha juuloyama o eti o jonniri tawa wala ngantu haray ko sadaka tun immorde sadakaji. musidɓe julɓe tedduɓe oɗo zakatul fitre koye ñaamete ittete ene hino sella ka itten mbuuɗi no woodi woɓɓe wiɓe no sella kono ko ɓuri laaɓude kon nela sa sallam ko ɓe wooli zakatul fitre ɓe wolani inde mbuuɗi
te mbuuɗi no wooduno e zaman nelaaɗo te kadi si ɓe jonnanoma mbuuɗi ɓe jaɓayno kamɓe miskinaɓe kono nelaaɗo o laali inde mbuuɗi ko ɓurata wallinde ɓernde kon yalta e lurral sellay walla sellata e tiyu ñaamete on jonnira woɓɓe wi nelaaɗo maagi en haɗu torotoɓɓen toragol nden ñande wonde a yeta e maaro kon jonnaɓe ɓe yaha ɓe yeeya kamɓe kadi ɓe hendo mbuuɗi ɗin kono ɗum ɗon fof ta woni e laawol ma an sa eti a jonniri maaro kon ko kanko jeyi so faala o sarkay ko ta haaju ma wonto an ko woni e dande ma ko ngayti ɓe wonɓe Europe tawa etugol maaro walla ngawri no sattani ɓe hay heɓugol mo jonna ko probléme ɓe wawi jonnirde mbuuɗi maɓɓe ɗin ɗo ɓe soodane ɓe etane miskinaɓen jonne ko embere jelu en wowli kilo 2 e feccere ha kilo 3 maaro kilo 3 siko pooti Gambia on ɗo pooti 12 men eti ɗum ko alhuda sertay noon on andi maaro jano e maaro sew ko sa eti serta e sa ari kadi etoygol wano ngawri serta ka foññe kadi wawa sertude ko ɗum waɗi a nanay ɗum ɗo nana ɗum ɗo so yeeyi ka defte woɓɓe wiya kilo e feccere woɓɓe wiya kilo e 75 grammes woɓɓe wiya dal takko kilo 3 o yiyata hunde wodere ko waɗi noon koko peesete kon woni e sertude ko wonde toma zakatul fitre waɗɗoto ko min ghurubi shams laylatal eid faman kana min ahli lwujubi hina zaka wajabat alayhi wa illa fala ko honde tuma muuɗo woni ko waɗɗoto ko naange ngen si muti jemma on naati lewru juldandu wiyama janngo ko julde gila nden ñande haray muuɗo waɗɗike kala mo ɗum on waktu ɗon tawdi e wonki muuɗo waɗɗikema si tawdanima e wonki muuɗo waɗɗakima aren ka misal debbo siko sowiɗo o jibini ñande 29 wono 5 walla 6 wona seeɗa ɗum nangue muta on boobo ɗon o heɓani ñallal e suumaye kono o etante ko wannon ko nangue mutata tawi on ɗon o jibinama koye nder suumaye woni ko jibina misal goɗɗo goo si nangue muti lewru ndun yiyama bimana juldandu wiyama janggo ko julde debbo on o jibini ɓaawo futuro oɗo boobo wona e nder suumaye o jibina ko laylatal eid kaka juldandu woni ko jibina gandi ko jemma iidi on adoto arde ñallal ngal haray on ɗon o etantake sina jommum anni tun wano Ousmane bun Affan waɗirayno noon aren kadi ka mayde haray neɗɗo mo andanɗa hoorema iɗen wonduno e makko ka suumaye ɗo ñande 29 6 o'clock 6:30 ɗo e nangue mutude seeɗa o faato Allah yurme yaafo oɗo si nangue muti lewru ndun yiyama wiyama janggo ko julde o etantake muɗɗo ko waɗi noon waktu ka waɗɗoto ɗon hari tawa tawdanimo e wonki o etantake misal goɗɗo ñande 29 walla 50 himo wuuri yahe futuro juule ɗum o faato so faatike ɗon o etante oustas ko fure on etande o waye saria on ko darata fewndo waktu on waɗɗoto hari mo wonduno e wonki hari mo foofude ɗon o etante fi kala o surrete ka jemma ɗon walla o surre ñande julde ko fewndo ka o waktu on waɗɗi ɗon ko ɗon darete haray ɗiɗo misalji kadi wawen andude haray kay sa eti oɗo asakal muuɗo eto hendoto ɓen hendo ko alfuqara wal masakin miskina ɓen sellata ka eta waɗa ɗum ka leydanki walla waɗa ka salon wiya si mi iwti juuloygol mi waɗay ka rayda walla ka oto mi naɓa o way mo inni yo jonne on sa wawali heɓude on ɗon a wawali mo heɓude kanko ndaaru goɗɗo goo mo jonna itta on andi bani adama no yiɗi jawdi honnum waɗi si saria on no sattina ɗum hiɗa wawi etude ɗo darnaɗo saku maaro ni ka salon juulo e arde ɗum firta walla wiya joni miɗo faala etude walla debbo on ronkama landoyde o yaaka etuɗa zakatul fitre ɗon yani o eta ɗon o sorana on ñaamo soori sorani si yalti nder ɗon naara on fof tike ko ɗum waɗi ko ya yaltin oɗo azakal jonna hendoto ɓen ɗo ya yahude juuloygol oɗo iidi kadi
so yii woɓɓe ɓuyrentini yaltingol mbuuɗi mi wolanayi on ɗo misal no gasa e yaadon e an e on misal mo mi addata ɗon neɗɗo hande saaku maaro wano ko maaro njano ella $3,000 2,800 2009 allah na andi woɓɓe ƴettugol saaku maaro jonna no ɓurani ɓe newaade ƴettugol 1,500 jonna goɗɗo on yisen inni ɗum yo waɗe mbuuɗi goɗɗo calculi ɗum tawa ko saakuji ɗiɗi o duwanno ittude masalan ɓeygure nden no ɗuudi ɗum yehi 4,000 e goɗɗum walla hella 6,000 5,000 e goɗɗum musidɗo so yolli junngo ngon ka jiifa o memi haɓɓere nden kulol allah haɗata o ɗuytadi ɗon andi ko mon e wolde ko moƴƴa kono si ko maaro kon wattane yiila ka etugol ayi paykoy no daro wiya sa eti ha heewi wancina wiya min araka debbo ara noon wowla inde makko wowla ɓiɓɓe ɓen araka debbo ɗiɗa ɓon tawi ko suusuɓe ɓen ɗon kadi wowla ha timma hay goto mankata kono kam mbuuɗi te kadi ɗum ɗo ko sha'iratum min sha'airil islam ko maande immorde maande wano noddinandu woniri maande darnugol woni maande hettugol layya woni maande ko nongu o yettugol wallahi ɗum no foti hino laaɓa holliray kadi dokkal ekkitoɗen okkugol andita kadi miskina ɓen naɓanto ɗum si waɗama ka jiifaji woday ɓuyɓe hen daaji haray yaltinen jonniren ko ɗum ɗo haray yoga e ñaawoje ko yewtino e oɗo zakatul fitr yiɗuno ɗen e ɓanginde ko farilla noon ñaawore mum mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi farilla ko nelaɗo waɗi farilla noon en ƴettay ɗum wano ko allahu tabaraka wa taala waɗi farilla kon ɓay nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam allah holli en wa ma atakum rasulu fa huzu wa ma nahakum anhu fantahu ko nelaɗo addani en kon ko ɓe yamiri en kon waɗen ko ɓe haɗi en kon woɗɗitoɗen e mum idan etu ñaamete yaltina jonna miskinaɓe etana hoorema etana ɓeygure ma nden jonna aɗo a yahude juuloygol yiidi on aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairi lmuslimin fastaghfiru innahu huwal ghafuru rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gannaaw buñ sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngee ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu luñ doon woor ak jaamu yàlla yu ñu def si biir weeru koor bi fekkee nañ tàmbale bi yàlla nañ yàlla dimbali tamit ñu fekkee mujjantel weer bi te yàlla nangul ñu ko lu ñu bëgg a waxtaanee suñ xutba bi mooy lu ñu war a mattalee weer bi am na ay santaane yu sharia santaane bokk na ji natt muudoom koor génnee ko bokk na ji di màggal yàlla subhanahu wa taala bokk na ji dem julli ji iid yooyu yëpp dinañ si laal muudoom koor yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faratal si kaw jullit ñi moo ko faratal si kaw jullit ñi jaam daf koy génne gor daf koy génne góor daf koy génne jigéen mag ak ndaw te ñu nekk jullit comme hadis Abdullah ibn Umar num ko nettale te ci lan lañ koy génnee si ñam lu ëpp luñ doon dundee ci lañ koy génnee maalo dugub mboq ndax dina dagan ñu génnee xaalis am na ay borom xam-xam ñu bari bokk na ci suñ imam Malik mu ne du dagan nga génnee xaalis lu dul ñam ngay génnee ngir ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ndax xaalis amul woon si jamono yonent bi amoon na ndax soxlawuñu ko woon soxla nañ ko lu tax yonent bi tuddul xaalis xanaa daf ko fàttewu ko kon luy dalal sa xel ndax wér na walla wérul génneel ñam nga natt nga joxe nga génn ci wute ndax dina dagan walla du dagan am na nag ay borom xam-xam ñu wax ne suñ ko xayma woon ci xaalis nga joxe ko dina doy waaye nag wax dëgg yàlla ñu def lu yenent bi santaane ñu def
lu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def ngir ne sahaaba yi comme hadis abi saydin xudri mu ne daawoon nañ di génnee muudam koor ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam si ñam si dund buñ doon dundee luñ doon dundee si jamono boobu mooy tàndarma ak dugub ak sunguf meew ak raisin masalan bu woow loolu moo nekkoon suñu dund bi si jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay borom xam-xam ñu ne miskin bi soo ko joxee xaalis su ko amee moom moo xam lan la koy jëndee ngir ne yéen dafa ne na ngeen leen tere ñuy génn di ñaanantu bésu julli waaye nag man suma xel lu gën a dal lu imam Malik wax ak lu yenent bi def sallallahu alayhi wa sallam génneel ñam mun na am ne nga wax ne su ma ko joxee dina ko jaay loolu bu mu nekk sa yoon soo nattee nga jox miskin bi moom moo ko moom su ko neexee mu tuur ko sax su ko neexee mu maye ko su ko neexee mu jaay yow luñ la sant def nga ko buum bu nekkoon ci sa baat bi dog nga ko jeexal nga ci ñaata lañ war a génnee mudda bu ngeen gis nii bii la Supreme Islamic Council génnee bii moo gën a mat Cheikh Ibrahima Massaane Jeeju gis ngeen ñenn ñi gis ngeen vidéo yi ñaari at ci gannaaw yóbbu nañ ci tëggkat yi ñu tëggal ñu bii moo tax logo Supreme Islamic Council gis ngeen ko bii ñun test nañ ko dina dem 11 cop ak lu tegu wala 12 cop soo ko doon peese nañ ko maalo bu dijje bi dina dem 3 kilo dina wute nag di nga am ku la wax 2.5 275 lu ko waral mooy luñ doon peese moo wute wala luñ doon natt moo wute waaye bii moo gën a mat bu ñu amee woon xam ngeen bu ñu amee woon 9 cups la woon waaye bii dina dem ba 11 ba 12 moo gën a mat ñu ngi try nag incha allah Gambia yëpp ñu jot si ñu ngi try Supreme Islamic Council ñu ngi ko amee ñu ngi koy jaay foofu waaye su amul poti maalo ak poti sukkur bu nekk Gambia fii soo nattee 11 ba 12 cups dina doy bul natt 9 mooy bu njëkk bi 12 bi moo gën a mag kañ lañ ko war a génnee kañ lay war mooy jant bi su sooxee ñu gis weer bi ñu ne ëllëg julli la waxtu boobu lay war képp ku nga xamante ne jamono boobu fekk na la yaa ngi dund natt muudam koor war na la misaal la ñooy joxe rek su nekkoon ne nit ki dafa gaañu on the 29 of Ramadan after 5 wala after 6 ci ngoon takkusaan jant bi soox rek ñu gis weer bi ñu ne ëllëg julli la kooku natt muudam koor waru ko ngir ne jamono buy war dafa fekk moom génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm te dafa dee am nag moo tax atte yi dañ ko war a leeral beneen bi su nekkee ne jigéen bu ëmb dinañ nattal jigéen bi waaye xale bu nekk ci biiram duñ ko nattal warul lu dul nga génnee sarax rek comme nu ko Seydina Ousmane doon defee ngir ne am na seen biir yi dafay rëy fekk ngelaw rek la dara nekku fa mun na am ne doom bi gaañu na wala gaañuwul moo tax duñ si dugg ku génn ñu gis ko moo tax jigéen bi su wasinee même last day of Ramadan balaa jant bi di soo xale boobu amul 24 hours ci biir Ramadan waaye dañ koy nattal ngir ne waxtu buy war fekk na ko mu ngi dund su nekkee ne nit ki tamit jant bi soox na rek mu gaañu ñu gis weer bi ñu ne ëllëg la ñuy julli su nekkee ne gannaaw timis la gaañu dañ koy nattal muudam koor même su nekkee ne gaañu na ngir ne waxtu bi bu mooy jot fekk mu ngi dund jigéen bi su wasinee gannaaw timis ñu gis weer bi ñu ne ëllëg mooy julli doom boobu duñ ko nattal lu tax juddoowul ci biir weeru koor mu ngi juddoo ci guddi iit guddi shawwal ñaari waxtu la ñuy génnee muudam koor am na waxtu bu gën a baax mooy bésu julli si suba soo jullee fajar balaa ngay dem si julleekaay bi nga natt nga joxe wa waxtu jawaaz waxtu bu dagan bi mooy balaa julli bi yawmin aw yawmayn ko no dagi aɗo julde ñallal walla balɗe ɗiɗi ko ɓuri moƴƴude ko ñande julde ko nde ñande nelaaɗo eti kono waxtu bu dagan bi mooy tey ëllëg mun nga natt nga joxe sakantuma su nekkee kun ko yéeneel dafa sori
te ñu ñëpp xam nañ jaabante bi ci wati julli bi dafay jafe tuuti. Abdullah ibn Omar daf ko doon def daf doon génnee muudam koor balaa julli di jot bu su desee benn fan walla ñaari fan ku ko génnee nga joxe balaa ngay dem si julleekaay bi asaka bu nangu nga génne soo xaaree ba ñu julli nga ñëw nga natt nga joxe te amuloo benn ngant yow sarax nga génne soo moytu duñ la ko nangul ngir ne da nga tey nga juyoo ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dañ ko war a moytu. kañ lañ ko war a jox miskin yi ñu amul ñi ñoom lañ ko war a jox léegi yow amuloo waaye natt nañ ñu jox la ndax dina dagan nga jël si nga joxe aha gañ soo amee lu ngay lekk sa ndékki ak sa añ ak sa reer bésu julli lu fa tegu rek da nga koy nattal sa bopp nga nattal ko sa jabar yi ak sa njaboot yi ak ki nga xamante ne seen dund mu ngi nekkoon si sa loxo su nekkee ne mënuñu ko génneleel seen bopp suñ ko munee ñoom la war misaal rek sa mag moo amee dépense bi ci kër gi waaye yow tamit yaa ngi liggéey yaa ngi xosul muudam koor mun nga ko am 135 dollars di nga si am muudam koor nga jënd nga joxe defal loolu bu ñu xaar suma bro suma sista xam nga loolu moo yaaxa Gambia fi benn nit mooy liggéey muy dundal 20 people moo tax duñ dem kanam sista bi su indee bro bi indi yow tamit nga indi kër gi dafay dem ci kanam waaye Gambie fii suñu amee kenn ku dem Europe rek bro waaw ok ba bro bi yóndi affaire bi booy yow tamit nag yow looy def fi amuloo benn njëriñ liggéeyal yow tamit bii sax yow da nga war a noppal sa sista ne man tamit dinaa jënd saaku maalo ñu natt lii la wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun te sarax la dañ war a dimbalante wax dëgg yàlla lii moo sonnal Afrika benn nit di dundal fanweeri nit si kër kooku kañ lay am dara du mun a am dara nañ dimbalante kon muudam koor ci gàttal lii lañ amoon luñ fay wax beneen lu nga xamante ne dañ ko santaane ci mujjanteel weer bi dañu war a kàbbar mooy weer bi suñ ko gisee wala ñu am xibaar ne gis nañ weer bi ñu ne ëllëg mooy julli si guddi boobu dañu war a ay kàbbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd waaw ci guddi si suba balaa ñuy dem si julleekaay bi góor yi ñu ekkati seen baat yi jigéen yi ñu suufel seen baat yi ngir ne bokk na ci lu yàlla santaane wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun ci suba si bésu julli da nga war a sangu comme nu ngay sangoo janaaba soo amee yére yu ees nga sol su nekkee ne amuloo yére yu ees yu nga amee nga fóot ko léegi nga paase ko yenent bi waxul yére bu bees mu ne yére bu rafet yére bu baax la santaane su waxoon yére bu bees kon ku amul yére bu bees kon doo julli iid nga natt sa muudam koor nga joxe ko balaa ngay dem si julleekaay bi te tamit bokk na ci sunna yi da nga war a dog keroog balaa ngay dem si julleekaay bi iidul fitr lañ wax iidul fitr soo ko firee mooy julli bu nga xamante ne ñu ngi doon or 29 days 30 days keroog la ñooy dog ko julde tajugol ko ɗum wiyete iidul fitr bul dem si julleekaay bi fekk yaa ngi or yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul woon di dem si julleekaay bi fekk mu ngi woor dafa doon dog ci ay tàndarma ñetti tàndarma juróomi tàndarma juróom-ñaari tàndarma soo amul tàndarma loo am rek nga dog waaye bul oor nga dem si julleekaay bii du julli tabaski tabaski da ngay oor si suba soo delluwee nga dogee sa tabaski walla su nekkee ne amuloo nga dogee lu nga xamante ne moom nga am da nga war a def parfum su nekkee ne góor nga ñuy kàbbar su ñooy dem si julleekaay bi ñu jullee tamit si bayal bu yaatu soo eggee naafila amul da ngay ñëw toog rek waaye iid bi su nekkee dañ ko jullee si jumaa soo duggee da ngay def ñaar raka nga toog ngay continuer di kàbbar ba imaam bi génne si su génnee ñu dog suñu kàbbar yi imaam bi mu jiite ñu mu jullee ñaari raka
raka bu njëkk bi dafay kàbbar juróom-ñaari kàbbar mu jàng Fatiha ak lu mu mun a teg foofu beneen raka bi tamit juróomi kàbbar fekk bu mooy jógee boobu duñ ko compter suñ ko compter dafay nekk 6 su jeexalee mu def xutba bi tamit déglu ko ci la waaye fii da ngay imam bi dafay pare julli rek nit ñi di buub seen basang yi di dem lu tax ñu ne bésu julleekaay nañ bàyyi jumaa yi nañ bàyyi jàkka yi nañ bàyyi kër yi ñëpp ñëw si bayal bu yaatu ñu nekk fa di julli xutba bi bokk na ci su nekkoon ne xutba amul ku nekk kon dañ ko doon bàyyi si jàkka yi rek ñu jullee ko comme ni ñooy jullee tisbaar kon nañ déglu xutba bi xale yi nañ dem si julleekaay bi mag yi nañ dem góor yi nañ dem jigéen yi nañ dem jigéen lu gën a baax si moom lu mooy julli bu mooy julli si biir këram lu dul bésu iid yéen ñii tailleur yi ngeen baalal ma ñu bëri da ngay waxtaan ak benn tailleur wala su nekkee lakkatu mburu yi ñu ngi fi ñu baalal ma tooñ leen tuuti ne mimi wayri juulugol iidi duuɓi sappo c'est pas perdu man géej naa julli iid ak ñaari fukki at dewma iid yow da nga foog ne loolu ndam la loolu du ndam wax loo mun def loo mun soo tëddee nelaw ku la indil lu ngay liggéey nga ne ko man nag damay julli iid tardé nga doo ko jot bési julli de su la gis nga soo waxee dëgg sa wërsëg bi da nga koy am waaye nekk di kutu ji jaay wanteer nga ne doo dem julli iid yow mun nga dem julli iid yàlla dafay kontaan ci bés boobu ñu ñëw si julleekaay ñoom ñëpp yàlla daf leen di jéggal ngay ne kutu si atelier bi rek di sëñ bi lii fii lañ koy bàyyi jóge sa kër dem julli ñëw du lay jël lu ëpp 1 hour 30 minutes su bëree soo moytul 1 hour nga ñëw nga continuer sa liggéey lu nekk da nga koy plan diina bi dañ koy plan tamit de ono duuɓi sappa juulaani de a perdi de seetal jigéen bu nga xamante ne mu ngay gis période am mbaax yénti salam ne génn mu dem si julleekaay bi moom du julli de waaye na nekk si koona bi si side bi imam bi suy ñaan moom tam mu fekkee ñaan bi yow tailleur bi looy def ngeen baalal ma nag damay laal rek because ñoom ñoo dee gën a biis am na ñeneen dem ñu ma laal fii tuuti wala di dem di ubbi sa bitig nga mun nga dem si suba nga jaay waaye waxtu julleekaay bi bu mu la raw iid benn yoon si at bi lay ñëw su demee tamit ndax beneen iid na la fekk te yàlla su kontaanee ñu ñëw foofu yëpp mu ne baalal naa leen yow sa julli bu nga julli noonu mun na tax yàlla jéggal la say bàkkaar yëpp ñaan yu ñooy ñaan foofu yow tamit nga am ci loolu nañ ko sooraale te dafa simple nekkul ne 5 hours la ñuy julli mun na am ne 30 minutes du ko passé sax wala 1 hour loolu lan la lay wàññi wallaay du la wàññi dara nañ ko plan rek ngeen baalal ma nag laal naa ñenn ñi waaye il faut ñu lii rek comme laa yaxdu yawmal fitr hatta yaakula tamratin fu ñooy jeexale mooy suñu yaay yu ummu atiya yonent bi sallam da bu mu leen waxee nag jigéen ñi génn xale yi jigéen ñi nañ génn même ñu gis mbaax ñu gis seen fóot nañ dem suñu yaay ummu atiya mu ne am na ñenn ñi amuñu jilbaab yonent bi sallam mu ne yéen jigéen ñi seet leen ku am ñaari jilbaab nga abal sa morom jigéen beneen jilbaab bi ngeen dem si julleekaay bi yow góor bi gisuloo fóot gisuloo période lu daa doo dem julli bés bi bésu sant yàlla la du nekkul ne du bési mooy yàlla mbokk jullit ñi weer koor moo dem yàlla demul de jaamu yàlla bi demul de am na ñenn ñi naka la ñooy xamee ne sa koor gi nangu na ceeñis dafa war a am ci sa life su nekkoon da nga baax ramadan bi mu yokkale iman nga gën di def di continuer lu baax waaye su nekkee ne programme yi léegi gars yi commencé ko contact yi di commencé di daw am na ñu bëri ñenn ñi dañooy jàppee ne weeru koor bi prison la si ñoom doo déglu musique doo dem si sa bugguma tudd su ma waxee rek xam ngeen fu ma jublu ñi doon tux cigarette chance la bàyyi leen cigarette 29 tuxuloo bëccëg booy am nga chance bàyyi ko amul benn njëriñ te soo ko bàyyiwul da ngay dem alaaxira te waxtu boobu bugguloo dem
because yaa ngi damage sa health te bépp xaalis boo jëndee cigarette dinañ la ko laaj yowmal qiyaama lu tax nga jëndee ko cigarette yaa ngi yàq yow xaalis bu nga war a fajoo nga jël xaalis boobu gis nga nit dafa war a use xelam lu ngay tux nii lan la lay dugalal ci sa biir yaa ngi lor sa bopp yaa ngi yàq sa xaalis te dinañ la ci mbugal soo tuubul ëllëg lu ko jar moo tax ku dee tux cigarette dama ko dee yërëm gis nga waxtu dog suy jot yow yaa ngi def di ñaan lu mooy xalaat rek mooy cigarette alhamdulilah rabbil alamin man lu may def suma biir bi moom laa tal fii su feesee rek alhamdulilah aw ma soxla ci cigarette ñi tux cigarette dañ am problème de seetal rek nga xaar ba 10 minutes des ok nga bàyyi xel ok ki nga xamante ne dafay tux yow su nekkee yaa ngi ñaan moom am na lu mooy xalaat naka la li kii di waxee allahu akbar rek mu taal yow balaa ngay ne tàndarma lii rek ñenn ñi cigarette la ñooy doge lu ñaaw la ñu ngeen ñaan yàlla ñii di tux cigarette yàlla na leen yàlla dimbali ñu bàyyi problème bu nekk Mauritanie yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu problème boobu tamit mu mun a jeex yàlla subhanahu wa taala indi foofu tamit jàmm kon insha allah ñu emale fi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa sa'ira a'malina allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina في آخر هذا الشهر الكريم اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة اللهم يعني أدم الأمن والاستقرار في موريتانيا وفي غزة وسائر بلاد المسلمين اللهم اجعل دولة غامبيا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله Rijangeng item majjere mo janga hande no ani Fari jangeng item majjere mo janga hande no ani Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini Rijangeng item majjere mo janga hande no ani Fari jangeng item majjere mo janga hande no ani Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol